nag mooy al ihsaan te mooy wàllug ruux gi ak wàllu xol ci biir diina ji nit ki jëflante bi muy jëflanteeg sunu borom naka lay setale biiram ba mën a yelloonteeg leerug sunu borom tabbi ci xolam naka lay jaamoo naka lay bàyyee xel sunu borom ba àgg ci mel ni day janloog moom ni ko xadis bi waxe naka ngay def fexe ba waxtu wu ne sa xel di dem ci ne yàlla moom mi ngi lay gis ci li ngay def lépp mi ngi ci teg bët muraqaba ak mushahada yooyu nag ab xam-xam la moom it boo xam ne ihsaan mooy maanaam fànn googu moom la ñuy tuddee ihsaan xam-xam bi koy jàngale nag moom la ñuy tuddee tasawuf borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy jàngale ñoom la ñuy tuddee as-suufiya dox boobu yi nag nga xam ne doxub xol la nit ki di ko dox ci di ngir mën a seetal biiram ak ngir mën a gën a xam sunu borom ak ngir mën a gën a jaamu sunu borom ci anam ga mu ko bëggee dafa am yu muy jur ay axwaal mooy li ñuy wax xaal ay axwaal ak ay azwaaq wujdaaniya ak ay maqaamaat yoo xam ne dañ cay jaar ak ay xam-xam yoo xam ne da leen cay dikkal loolu nag bu àndee yooyu yëpp moom la ñuy tuddee wàllu tasawuf kon ab xam-xam la boo xam ni ci biir lislaam la ne ci lislaam dafa am ñaari xam-xam yoo xam dañ koy teqale xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin ñeneen ñi di ko tudde xam-xamu diyaana ñeneen ñi ak qada ñeneen ñi di ko tudde alxaqiqa ak sharia yëpp ay tur la yoo xam ne ñaari mbir yooyu rek lañ jublu moom la sëñ bi doon misaal ci masalikul jinaan wax ne al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim zahiruhu al muslihu lil amali wal batinu al muslihu lil ahwali fa awalun bismi tafaquhin duci wa thani anhum bi tasawufin waci summata taqdimu lfata alfiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala fa man ila ixlaali lawalin intama halaka fi dunya bi xukmi alulama wa man yakun bithani da ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalali fa wajibun ala alibadi turra jamcuhuma likay yanaalu ajra mooy dafa wax ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne xam-xam ñaari xaaji xam-xam moo am xam-xam mu zahir ak xam-xam mu baatin xam-xam mu zahir lan liñ ci jublu mooy mboolem xam-xam yi nga xam ne mboolem xam-xam yi nga xam ne mooy jagal jëfi kaw yi jëfi kaw yi mboolem xam-xam yi koy jagal rek moom lañ tuddee xam-xam mu zahir jëfi biir yi nag te mooy sa xol ak ya cay toq loolu xam-xam ba koy jagal moom lañ tuddee xam-xam mu baatin te mooy xam-xam mu tasawuf